Maître Ousmane Sey, la commission bi ci borop bopom lañ wara tass mom mo gisé non wa commissariat pèlerinage bi dañ ko wara tass néna dañ ko wara tass ba moko tass tassat rumbox mala ko la siyene ka ñew ak ñin ci lam ñu xamalon moy né alalu karim wad ji ci bopam dañ koy dajalé jaay nguur gi dajalé jaay wayi kassa kassa ba parce que ndamp gi nga xamné mom lañ koy topé domance ak intérêt gi tollu na ci fukki milliards buñ ko fekkulé ci ay comptam ay bm lañuy jël loi ko wax jaay ko motax Viviane Wade di ndem wacc na ci réew mi ak mère go xamné ma ra di tali séti dom ji li gëna mère lo Viviane nak modi seen kër gi nga xamné jamonoy lamba da lañ ko amon ba may miti lool dañ koy jaay kër Abdoulaye Wade gi jamonoy gor gor lu ga lañu dajalé lool ba tam mitik seen mitik ndaysan domicile bi ci point e kërou ciossane gi kërou ciossane da kay le bu wax na lay le bu waxna sen eutok 60 gi ci point e maké ngouram dang koy jaay jaay yeneeni bien wu karim ngir fayeku karim wad am bor bo xamne da ko yorel republique bi la dou kay laaj di intérêt ba 10 milliards ndaysan kassa kassa ba kon lepp ak momeram ñu koy waji jaay waaw fofu la las guenné ok way grand place walu ñang me ak ñangale mi ana kan moy lakaday li ni kana ken xamako ko lakaday parce que jangale kat yi lu ci tolok juroom ben juni ñen ñi mom lañ leen dag sen wéru septembre bi bi ni ñen ñi fukki juni ak juroom motax Abdou Fatty syndicaliste neena lañuy waxtane ak gouvernement bi juroom ñett fan ci wéru bi ali dana ci bokku de jangale kat rek ali dana ci bokku de jangale kat rek ko lolu rek ñu koy waxtane kay rew mi réew mi quotidien nañu ci dem ñaajo gé sama dëkk waaw gouvernement baa ngi wanteer suuf si bu punkal yi lañ koy jaay di multinational ña nga jël suuf sa di ko bazar di ko caxat caxate mbaadu 240 francs matul sol juróom fukk lañuy jaay mètre carré ba te ay punkal lañ koy jaay ñu ngi koy dogo dogo Seydou Cissé Sall ak ministre Oumar Gueye ñoom lañ jam baaraamu tuuma ya dégg nga loolu journal bi ne lamu ca dolli nguuruk bekkoor mom lañu nimmi ko ca palé ba journal bi ne lutax Macky du maye nenañ Macky du maye jamono Ablaye amon na ab décor bu amon ci buntu palé bi ndaga ndjay jabanté militant lay lañu sétti ko ok té ko gëm bobu amatu fa ko génné ré kuñ wowan palé nga né alhamdoulillah amatul journal bay wax waye laaj la samp nak ñeñ ñi nak japp nañ né Macky mi ak ñak mayem gi mu ñak maye tam baxna ndax rupture la ah rupture ñen ñi ne ahan ñi ne ñi baxna libération ñew ñin ci ARTP mi nga xamni amul luñu yekul orange ndax sen réseau bi tay ni mel ah jagut lolou le quotidien yene kay ciowal résidence résidence les jardins ou demb bi ciowla ak société bi ni wax sila wax sila waaw société touba bi bo sagane na roñ ay bagage am dem ñibi mbadu waaw ben milliard ak ngent téméri million ak ñaar fuk juroom le suñu justice bi na ñom nañ ko génné fay ko résidence les jardins mo xit né nañ Mamadou Goumbel mi nga xamné mo fi sen directeur Afrique gi so jant né nañ bo sagane nañ tak seen bagage gi bi té rafet lu wuñ taxaway bi nga xamné mom la justice Sénégal taxaw ci leuf la tribune yene ka ñew ngi ci Pape Abdou Fall mi nga xamné taxawal na Zarco ak Baye Seras Baye Seras waaw Baye Seras né na mi ngi ak ben pour pay yo xamné bam ko dencé yag na lami né na ndam li fan na jëm nga né grand yow kan lami né na grand yow xaw ken duma duggal Zarco Baye Seras na dal Zarco pat seras la aw ke le meilleur gagne ken duma duggal dom mok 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 mari mom sori rek xam ñom ñaan ñom ñaan ñep leen am ci mouvement bi lañ bok kon lo ci wax rek du ba wala te ñom ñaan ñep comme que sama mouvement bi lañ bok luma ci wax luma ci wax wa ginaaw ray ak pikine merema wala grand grand merela te fep dama fa am grand yof la bok pikine tiaro ginaaw ray la bok kon c'est le mouvement qui gagne c'est le mouvement qui gagne ku daan baxna ana ki ci top kan ah jeex kon jeena kon bu ko fet kon di dajé suba inshallah suba ñal lañu nuyu nga né wa PDS wa PDS wa suba ñu xon na PDS am nay kan nga mula deet wala ak dessé nañu wala ñëpp dem nañ ba dem nañu wala wala suba suba ku ñu yek ku nekk bla ñu lay wacc mu ngok bo ko fet man ci karam tuti ma di kaddu ki leen xibaari Frank Fatia ko ba mu jappandi